dañoo war a opposé wu comme ñoom niñ daan opposé woo sous le président Macky Sall. alors ñiy opposé wu ñoom ñooy xool ni ñuy opposé wu. ok man mii bu ma newoon ci opposition. damay kon yow newoo ci opposition. fii mu ne nii. naka laay nekk ci opposition. man dama ne opposé woon Macky Sall. waaw Macky Sall dem na ma opposé waat ñi fi ne. kon fi mu ne foo féete. ma déggoo li ma la wax déggoo nee naa la jàpp naa ne ñoom volonté politique bi ñu am ak fi ñu jëm ñëpp ci war a jàpp. kon mën naa jàpp ne yow fi mu ne farandoowu président Bassirou Diomaye Faye nga pour l'instant. faraluma ak moom. farandoowam nga maanaam yéen a ànd. mais bien sûr. d'accord mais bien sûr. ok leer na. ah oui oui. kon actuellement nekkoo opposant. non. ba keroog ngay gis lu jar nga opposé wu. mais defoon naa ne nag defoon naa li ma lay wax. non damaa bëgg mu gën a leer man dégg naa la de waaye ñi ñuy déglu laa bëgg mu gën a leer ci seen bopp. waaw dama ne ñun d'abord parti bi ñëpp daanaka Bassirou Diomaye Faye la ñu voteel. ah oui. ah oui oui bien sûr. sa parti yow. parti bi. ñëpp. ok. Bassirou Diomaye Faye la ñu voteel. ndax dañoo gis seen bopp ci yëf yi. mais bien sûr. ok. man sama village Bassirou am na 81%. xam nga. xanaa yow moom nga voteel. bien le vote sûr est waaye yow Diomaye nga voteel. oui bien sûr ok d'accord. c'est 81%. xam moom 54 virgule la am au niveau national fële 80 et quelques % la fa am. d'accord donc non. xanaa da ngeen ko campagnal yéen. oui dama wax ne nañu leen voté oui. campagne da nga joxe campagne nañu oui waaw oui campagne nañu. ok consigne de vote. oui partout gars yi campagne nañu. ok kon lu tax demoo woon bokki ko parti bi neewul voté leen Diomaye. mais lu tax demoo woon bokki coalition Diomaye président. non bokkuma parce que bëgguma faa bokk c'est tout. d'accord. parce que bëgguma faa bokk. comprendre nga waaye tekkiwul nag ne ñii li ñu bëgg a def. doo ci bokkuma ànd doo ci ci jàpp. ok xam nga Sénégal il faut ñu xam. oui ni muy doxee yaa xayti am dégg naa la.